ไม่นะไม่นะตัวอะไรมาอ่ะดิลีมันก็เสียตอนมากตัดดิมาสุบะยาละบ้าไอ้วันนั้นเฟียภาษาว่าไลฟ์สักกี่เยอะเนี่ยมีเนี่ยนะอันนั้นเซนเรียร์ว่าไลฟ์ขั้นเดี๋ยวเราบุกไปกับเซนลามิดินเป็นยังไงมันอยู่เฟกคุณจะเป็นยังไงคนนั้นนั่นน่าจะมาขโมยกูมาเมื่อคุณเป็นไลฟ์มาสุบะนักมาคุณเป็นไลฟ์วุ้ฟฟุตกี้ยัลละขอละอามินยาดอมาวัวสักไม่ได้ไม่ได้ขอเล่นกูนี่ไม่ค่ะแล้วนั่นเราคุยกันบนโซนมั้งนี่เลยมามคุปเปิลดีเรกต์บีมามคุณทำมาคุยคุปเปิลที่อามาเซียตันดีเรกต์มันจะมามามสัตว์ที่เกล้าบุน้องมามดมุลามามามดมุลายินที่เอ็กซ์คุยกันอยู่ก็สิดีเรกต์มามูบุกดีเรกต์ดีเรกต์เนี่ยวันนับปลอกเนี่ยวันนับปลอกนับปลอกวัวยาละบ้าเจ้าหน้าที่ปุ๊บยังมีเจ้าหน้าที่ไปดึงกันกูรู้ตัวอะไรกันเจ้าหน้าที่มุชเชียเจ้าหน้าที่ปุ๊บมันน้องยาปุ๊บดูไปเลยแล้วไงเจ้าหน้าที่มุชเชียอืมงานงานงานโอเคดีสวยดีเลยมาเรียบตัวมุชอันพลายเลยยิ่งปุ๊บเดี๋ยวงอจอยเล่นน้ำมันบ้าขันเงี้ยเล็กตัวดมบ้าขันลาอิลาฮะอิลลัลลาฮ์ไอ้วายคุมารินลีวายคุมารินลีคุมารินลีวายคุมารินลีคุณพี่สังเกตเห็นเลยนี่บินนะคุณพี่สังเกตเห็นเลยดูกันนี่มั้งหรอว่าครับบินไล่สังมุนาร์มามนามุนาร์สังเกตเห็นเลยนี่บินยังงานนี่บินอาเซียร์ขาดสุดดาวเดือนนึงเดือนนึงขาดสุดดาวขาดสุดดาวเดือนนึงเดือนนึงไปแต่ตอนนี้หนูตอนนี้นั่งบ้านตัวเด็กนี่เล่นเวรีนี่เด็ฟจริงจริงจริงจริงเลยสั่งดูกูเป็นไลฟ์วิลี่บ้าหัววัวดมบดานี่จิลาเดี๋ยวดมบดานี่จิลาไปเลยคุณดมบินอะไรล่ะล่ะขอมากินนะคุณเล็กไลฟ์มันสมัมมันฟูซี่ฟูซี่ยาเดฟูซี่ฟูซี่ rien du tout parce que moi j'ai vampire ทำไม moi j'ai vampire le fou disait le moi disait c'est nous disait ne me disais pas parce que ne me menal pas fi la koy lekke suma ne xëc faar bi xam po faar bi dama bëgg yapp yow yaay karaba ne me bëgg yapp le nga dégg ñaan gis ngeen li sëriñ bi waxon dëgg la jëfruna dama bëgg yapp man yapp rek la bëgg ma ko lekkon xay di bind na ma ngay sabona jëfru ci daif xawé nga xam na ko ñoo garaw ila ko lek live la ko dekk ala ibam suba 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 cour 8h bi dinen len dak eleve nenen suba cour 8h dinen len dak ba beur mo jot bañi dak 9h jot nuñ ci dakke mais eleve day téra tadi motax la zero wor ti apal ay wa yap bi ngeen ma tegal munuma ci dara nak munuma lek soup kanja bama ñew tay dama commande soup kanja dama ñak soup kanja ba fogni ma ngi dubai nga lek soup kanja ba sonu du yap bi ngeen ma tegal xana bu suba rek ma dekke ko li munuma ko lek quand même je mange pas la yap bi je mange pas le beefsteak xana ma ñam ci farci rek way yow mut ay way xana xamo ki di ma jaay yap xama la la ko topé murtard té def ni rek ma xamp ci far bi bien wow frigmes 40 000 anta far Mina doma tontu talibé cheikh lo wax ya bi da bari tay ñen té dina gis ñu yow leni lo xam man paré na ci toluma abc man fi n'a pas le droit de quitter le live ne me quitte pas ta live je te quitte pas en live oui ma li to jot nga boisson bi jox ma ma geex ban mo am dox ma bobu ma geex je mange pas la life pourquoi ça bu may wax fi lay waxe sumay jaay fi lay jaay bu may wone duma wone fi xaram dama nga bokk samay naw la na xel fi rek
ni la jaye khalif bi diko wonne fi ngeen ne ma doko fi wonne wa yap bi ngay sa mina yene na la ci yap bi noy na marine bi safna man sugu mi jaye yap marine rek la ko topé ak moutard marine mene marine rek la ko topé ak moutard ma ngi ni tay simis de nuit la sol fi simis de nuit la sol di lay lu ci way man muno len ci dara da ngeen may baye ni rek nin la ma yalla binde da ngay wax rek baye simi zani bu ma nexe lek simi ba bi ma wan len sama poj lek yap nan boisson budé day ray nañ dag sama bintang ñu dag sama bintang ala yalla bu ma jabeté fu ma jom man bala ma contane lek lek yap rek tek ci boisson ba geex rek daan ak sama tank teud man tam yalla baxna yalla na mutti ci tanki jeeni di lek moy tanki ni dag ko ma degi tay dina gis ko mank di nga gis tay ku yewu rek def ni abc de la fikis tay abc dorom ya man da barki sayidina muhammad tay la joge dubai kuma xol lek sa ni dama dugg ci gis sen bañi ku ne sa bañi fet dañu gëja xamp yap yap lañu gëja xam yap xam nga man nak déjà moi je suis vainqueur man dama meuna jënd yap nak ma ah yap guddigi le 20 heure ay way ma duñ ma tam 0 sol yag na ci adina yap la lek nan boisson jël sama sol sol yag na ci adina so sama semi de nuit direct lek ñu ne ki da nga fole sen boss dagge yap yi am kay soti len sama boss am soti len sama yap man munuma ci dara soti lepp xolali to soti lepp muy lo xana da ka bëgg pero soti lepp sama smart yeen may wax ma mu teddi ngeen gëna yegg yeen du ngeen teddi yeen wala yu duñu teddi de fi lañu tok my life ba fajar li ci mba bo pare di ma tegal ataye leewal lewal yap nga may tegal lewal bi xol rusiko rusil ma lewal bi tek nana bi ci kaw ma acc samay tank te ay way senegal neex na aw ma won kuma waxal dubai nak ma weton man dong ak sama neeg di wax ak neeg bi suma waxe coiffeur bi pare wax ak armal bi pare dugg ci douce bi ba pare dubai dama don dugg ci douce bi 5 minutes aw ma kuma waxal damay dugg ci douce bi nan salle de bain bi wa ki kay raxas na fi mom nak set na di wax yoy da la am lumay wax je parle pas les best mes mots moi je best mes mots ay way xale goor yi sen yap bay len jambour mu lek ligey na ba son fallu ñol fi nga lek fi bay len jambour mu lek yap jigen ni dess na lu bari mariam ki kumba wo la ilaha illallah sugu ya mana lak yap kay sugu ya mana lak amina khola amin jay khola kumba ja ay way sugu ya mana lak yap way man da ñaari mo salata ñam sour ni man na far bi far bi far far man mom xamna ni bis bu ñu man mom jabet mom yalla ma ci yalla bu sa dimay nané boisson c'est très grave boisson je bourrine normal on ñam gaaw delu wessu foar nak ha ñu am nañ gaaw delu wessu foar dañuy dem kay essay ni da contane way bo demé wessu foar delu wat fa sa wétay ngeen wét ngeen da nga sis hey li ma lek de bu ma ci tege lewel bu sas lewel bu ñu rosi la bëgg lewel bo xam nañ ko tek ak rosi ko muy cër cëy lewel bu wax ni nit la bëgg ni ma toge avion bi den nak nit ku bax nak dama am nit ñu bax ñu ma xam ci avion après dina len nuyu sama parti chez ma parti ay xalé goor yu bax ño xamni ay commerçante lañ commerçante yu mak mo ngom ëpp xaar témèr bi ñoo ndax bañ toge di waxtaan li de lañ doon wax 20 conteneurs 40 conteneurs te man manki ay benn conteneur do la yamul yalla ya mëna may ñom na biñu toggé amna ku ci doon wax naan 30 conteneurs yi ma duggal xamna fi 2 jours dina dugg ci ki naan 40 conteneurs ki gëna ndaw la 10 conteneurs la wax man dama ci benn conteneur ak xajam ah yalla yalla na ma yalla taf ci sen barke ay 30 conteneurs
kon man damay dul rek liggey yu man nak ci gis na ñu ma gëna ñoo ñoo duggal ba duggal container laaj laaj sax dañ ko duggal ak ay ronos ronos ak laaj dañ ko duggal ronos kon man liggey ma dara fi la ne di dul nan wa tiktok bi ma wone liggey ma dakk liggey gis na ñi wacc ay 30 container man de fenn xaban kay xaban wona mi ñi buñu paré nañ tej buñu ci rek teug du neex tubarakallah ma sha Allah wax amatul luway deugar deugar rek daldi joy li ciow li ci matéra jaay sala xari goone ma ganna birum job xawa bambe am nga gaz bu ndaw rek sa keur so paré rek abal ma li ciow door do lewal bo xamni lewal bi nama mbacc waaw lewal bi nama mbacc lewal la bëgg lewal bo xam da may mbacc lewal bu melni tala tay ndeer barki allah ji fallu bak xana xamo lewal da bari façon man nan na lewal yepp ci adina way lewalu luccu mandela njay sala xari ngone luccu mandela njay day jënd dalé dawlin gën wal walat rek dadi rosi nana ji rosi walé warga bi rek dadi ñuluk deram yaay kay fi luccu de bëgg na rek mu defal ma légui ni lewal su saf lewal su am goût no luccu non lay ataya luccu ba paré luccu buy fural li lay jël li lay fourale li liccio li lay fourale li de la liccio di fourale ni de lay jappé fourale si rek dal di may xel jël nana si ors ne ko li kay mom dubai nak neex na nak way dubai neex na trop way li am senegal fi ma ngi ni di gis auto yi ñu nan view couser gi di ma dal je l'aime beaucoup ou gardi ma ligue yow je l'aime beaucoup à senegal parce que moi ma deuk ma reconnaître ma senegal aussi moi je reconnaître à mam ndjay sabo motax fuma dem duma fa yag ma ngi ni ko ban xalé mo ñëmé direct sol chemise ni ma ngi ni direct sol chemise ni xalé yi dima sétal té bu ben xalé gennon légui ni direct sol chemise ni du koy joy xass nan ko da nga virgère xolal ni sa nawlé man rek may def ci dëkk bi lén lo xamni wa dëkk bi man lañ ko reconnaître man rek ngeen reconnaître ci adina may def luma saf chemise ni lay directé ni légui ni suma nexé ni après damay dem soli boxeur tok direct ku muju fenn da ngeen ni bëgg man rek ngeen kaama legal la nak yap bu bari buma ko lekke suma xeye sama yaram bi day tang ci sama nopi di wir sama nopi di wax monta yap bi ñaari mo fala ci ñam supu kanja la bamay ñew supu kanja la commande xol leen sama biir bu supu kanja dama ñew lekk ci supu kanja bi mutu ci yak yi ba nal bu nga ra ci na de de mi di na mo ngi ñewat78 418 77 369 04 45 dëkk ba yëngu mag ñaxee xolo kii di binday waaye yéen a ñàkk jom 22 yi ngeen bind pour lan waaye lan laa jotee yéen ba ngeen may bindal ay 22 bu leen bàyyi su may direct rek ngeen may bindal ay 22 ñu ñu may nit ñi jàmm dem leen yàlla yéen xale yi jigéen yi jigéen du lekkee nii suur leen suur leen jigéen jox leen góor jox ma téléphone ma woyu leen jox leen góor ñi yàpp bi ñu lekk man de nii ma toogee ni su ma lekkaatee suba la may leen ma singom rek ma tàcc may leen ma singom 10000 lay jar ak baret bi may tàcc nii ma toogee rek may leen ma singom rek ma tàcc dëkk ba yëngu amine Ndiaye yaa ngi gàññi rek yaa ngi gàññi cugal léegi jigéen ñuy lekk yàpp mel na ay góor ñeen mel ni ñu dëkk seeraas nongo kay defal ma magalax dëkk ah man kay maa jekk simisa niwi nag nii ma toogee nii rek simisa niwi laa sol nii di direct nongo simisa waaye xanaa xamoo simisa niwi bi xëy na mën naa am rek mën naa xëy rek waa jëm rek porté ma plainte
waaw wajam rek mën nañu xey wajam rek dañu neex war nañu xey rek mama targay woma ne ma demon nga ene mam nyaay savon nga ñu leumal ma téré leumal ci misani yi nga sol di nan da ngay mané ko mama tar yéré la mama tar yéré de la sol mu ne yaw do xalé yi ngay influencer di len solo ay sini zani mané ko billahi dama ko woné ni rek waye buma ko woné wul ni xalé ya ngay sol sini zani wi xalé yépp sénégal ñepp ay sol sini zani wi la parle sini zani wi da beaucoup xalé yépp ay sol sini zani wi kenn mënu ci dara ah yow tamit lo nga bëkk atéré ci réew suñu leumbalé nga né waro len leumbal suñu féccé nga né waro len fécc ñu def ni sini zani nga né waru ñoo def sini zani nak yow nak qu'est-ce que tu as dit xol xalé ya ngi bind 22 yina ñatt jom man da xalé di bind 22 moma jaaxal ni dalay lekke day melni jek buy lek ne ngam ngam mara tatam bu reuy bi ni kay dama jaxle sa farban ci direct bi la setan sa yaram bepp ci bi ak sa pod ah man dama jaxle ñi ma toge waye telephone commercial yaani sore jox leen nako mo woyu ko ngeen wonne ba mu do leena xole passe moi la telephone passe moi ah man tay je parle pas le bobu tok abal ma rek andi muno wax allo du ko maja man la mam nyaay wa ça va ma seri allo bogo amna wa wa amna bu 50 amna bu 60 min biko gëna gudd 60 min la wa benen be 50 ben 50 walek bay ba suba nga wota wa dañu dag ñi ngi dag kole yi bu suba nga wota ñi ngi dag kole yi wa amul problème na tenke pa ay way fou de lek na ba djel tiabi toal bi suru xol ko fi ande sama portable bi ngeen def samay photo la xamul pour lan la photo commercial yi xana fo mo changer ti li ya way fou ni munu mako ubi de wala ka nako sax wew bi lay xol bolo ke na ko de telephone bi munu mako ubi ha nga sage bi ki bi sema bi ay way wa direct bi man ngeena fetande direct bi dañu yegg dem suma demé bay ambiance man dama meuna ambiance demo no di sama bi bu reuy bi meuna ambiance pa fou kay ci wi nak wa ubi na ci sama bi ci wa bi na haa ci jorom nga singa boro na nga ko jox ndoko xale ji ka numéro ki bi nak do mako wutal do mako kewa wa ebe mo te mina we mo ngabe du ko la na ana ta so na amu ya e ka o bi la e Yeah. 118 418 05 80 wa lumay jaay bay joxe numéro lumay jaay rek bay joxe numéro la bu ka xam yeen xalé goor da ngeena fam duñu tour ñoo melni yeen xalé jigéen xalé goor dañuy tour bi yapp bari ah bu yapp bari dé té du ngeen ko denc ah ñaata yo yep moy sa orange mo ne mënu ko denc ni buñuy fay lu yaa ci fayale ko ci kan la 5 ta
ni fay lu yaas mu ñu ko génné ko ki bi la wax wéef bi kama won la wéef wéef ki bi la bëgg dugalal mako fi wéef ki bi fold bi wéef fold bi nga may dugal ko ma xol xaas ñaatal fofu ay way man mëna direct dé di direct ni nit ñi togg ay way yeen ñi may sétal am ngeen courage hé tay la baye adina yeen am ngeen courage dé man mom déjà dof la wëruma way yeen ñi dima sétal ah am ngeen courage bëgg mom mënta démé ni xamna am nañu togg naan ki galaaj la ki dafa am galaaj nit ñi togg diko sétal tu galaaj bëgg fort allô mbeugé la fort wa da ngeen ma bëgguma bëgg leen sa tam fort I love you numéro fold baangi ni de mo ngi ni fo jëlal 2 bye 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 2 ay indi xawa gënal lu lo wa ñi ngi leen di wa 78 bi fan la nek 78 bi nak kam ma la moma reel code bi kaw du mo munuma ko ubbi 78 bi reel code bi moma reel way yow kii di woote arabe saudi la allo oui allo oui ça va chérie non def ban la xaara ma xool ko bu 100,000 bi waa am na c' est disponible ni customiser la ko buñ xeye yobul ko salon da nga am bala da sax wa dugala fast bi man yo ni ko bay la ñaan 100,000 ngay avay ak 10,000 buñ koy customiser mu nek 110,000 xeyla am nañ savoir bi merci wa avay ko legi wa bi mo am web wa bi am na web ah yalla baxna bagage ma indi won day ngay jeex tok len di xole rek fu kay won mo fi nuñ koy ubbe li sema bi bo fa sama ban ki point ha allo na lo may ma yobbu ngewen lo ma may ma yobbu ngerew biram ñamba jax ay way semaay de lepp na ko bloqué amul xawma nuñ koy ubbé mom sa téléphone yi ta xamoo semaay nuñ koy ubbé néna côté frère bo duggé wé wa nekké dem na mom mom lañu bolé carte végétule néna bo bé am way dé bérén 900 sa do ko am bay kan le xama nan ngay def lay def ni ko am tan na ko wa ba na bu la ne xanga wo am na bu bala moy da ngay dugg ci paar man tax bis ko def amna ben xala bi digem ma wara am bay 100,000 est ce envoyer mo ko wala yow onana tan ñaan ñi du guddige yow cënc nga de ha ma la tara fanan lo ko woné ko dama e wo ko jox mako oh sa yaay da téw la fanan yow mi ya dikalé ti tapale ta mama ti ma jox mako hey am jaay mo na do
Nena ya nda dik ko ti ata pele ta mama mané ko moi c'est mam yaay sa bop patron am yaay parce que am yaay ti ma ka ti ma appelé am yaay ti fe dodo mune no mama ti ya bañ ti ya fini am yaay de sa appareil bi tok na fi ba heure bi mané ko fanana nena yaayam dafa dikalé sa yaay dikalé wul yaay min ci dekk Kini ni yolo buka sah, yolo buka wakar mana tayangan ni? Banyak anu rek. Oh, macam mana yolo mana mama ni? So mama ni nyawal nyawata ni ko mud. Amna? Do to ko depate ons peru maxi liran bulan. Rose, wala bu rose. Rose wala bu liral waxal ni joxal fu mu liral la ko nan na ban doya am nga tapale ta mama ti ma offrir ta mama yo la ka ti ma offrir ta mama offrir ma a toi ta nan da la bëgg la da la la mo len kay tax sam ni ne la xam